jërëjëf mbokku téléspectateur yu MPROD waaye mbokku téléspectateur yi nga xamante ne nii it ñooy seetaan ñu ngi leen di nuyu am nañu mbégte waaye li ñuy waxaat ba léegi rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Aziz mi nga xamante ni moom moo fi jóge ñuy ñaan suñu borom xare ko àjjana tey ki nga xamante ni moom mooy Jamy Gueye moom moo ñëwoon doon jaale si digganteem ak Aziz ku ne xam na ko. waaye tamit Samba Nguer tamit mi ngi nii toog moom it digganteem ak Aziz ku ne xam na ko laataa may ñëw ci Jamy Gueye ma nuyu ki nga xamante ni moom mooy Samba Nguer bu ko defee ñu doog a ñëw ci Jamy Samba maa ngi lay nuyu. Bamba ñoo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di kontaan ci yow. mu mel ni démb ba léegi démb moom moo nekkoon 8e jour bi mais gan ñi dafay wëy di bari ba léegi tey diggante Aziz ak Jamy Gueye defe naa ni dara ëmp la ci. waaw diggante Aziz ak Jamy Gueye lu yàgg la lu sincère la ci li ma jot a xam. parce que ni ma la ko waxee woon rek kenn du nettali sa géntu moroom. mais ñoom ñaar sekkoon nañ ay relation yu nice donte dañuy gëj a gisante. mooy li ma la wax parce que jege ak jaxasoo bokkul. Jamy Gueye jege na Aziz mais jaxasoowuñu parce que Jamy day gëj a gis Aziz mais teewul tamit ñoom ñaar sekk nañ jàmm parce que am na ay œuvres yu bëri yuñ bokk quoi. voilà. mais Aziz comme ni ñu wax rek Aziz boobu ba léegi yëfi enquête baa ngi wéy di dox waaye teewul boobu ba léegi gars yi tamit ñu ngi ñëw di jaale si tey jii ñëw Jamy Gueye tey nan la def. waaw Jamy Gueye kay dafa répété waat rek parce que bi affaire bi amee ñëw na fi ci jour bi jaale si ba nuyu dem kër yaayu Aziz nuyu ko tey tamit mu defaat pareil noonu ñëwaat nuyoo si ñëwaat gën a wane ni ñoom ñaar seen diggante dafa yàgg quoi voilà. tey lan nga koy dénk moom. Jamy Gueye li ma koy dénk kay bari na moom sax macha allah dafa nekk jigéen joo xam ne neex na waxal parce que dafa nekk jigéen boo xamante ni ba mu nekkee ci game bi di fecc sax misuma ko gis mu sollu débordé parce que moom mi bokk na ci xale jigéen ñi ëpp fanks ci fecckat yi. waaw. parce que Jamy Gueye programme boo ko mis a gis lu yiw lay sol. je ne suis pas un faux gars su ma safee ree damay ree su ma safee jooy damay jooy gëj nañ déggante man ak moom mais damay wax li ma xam ci moom voilà loolu xam naa ko ci moom quoi voilà. bu ko defee ñu dem ci Jamy. allez vas-y ñu ngi lay nuyu di la dalalaat bu baax ci biir Pikine ginnaaw raay tey nga ñàkk ki nga xamante ni moom mooy sa xarit tey jii nga ñëwoon doon ko jaale si ñu ngi la koy jaale. waaw asalaamaaleykum àdduna maa ngi lay nuyu Bamba xanaa di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kese di santaat yàlla sunu borom ndax moom sunu borom moo ne bu ma leen defalee mbégte sant leen bu safaan ba ñëwee nga santaat donte métti na nag mais dañuy santaat sunu borom rek di ñaan yàlla na fi géej te ki nga xamante ne mooy ki dëddu di Abdou Aziz Ba ñu gën koo xam ci Aziz Dabala yàlla na xippee jannatul firdawsiya moo ki nga xamante ne mooy Waly waaw. mais noo ko yëgee koo daan àndal nga jékki-jékki dégg fàtt na ko. waaw ni ma ko yëgee tey mun naa ne comme ni ko ñëpp yëgee laa ko yëgee voilà ni ma ko yëgee mooy ci guddi gi la ko ñu bari yëg man ba ma xëyee dama gis sama téléphone ay appel manqué yu bari mu xawoon ma jaaxal ay ñoo xamante ni gëj naa leen dégg ak ay message ñii di ma laaj ndax da ngaa tëdd ak yooyu après mu xaw a bizarre ci man bon ma ne waaw ma nekk ci waajtaay pour jug dem liggéeyi mel ne dañ ne ma dugal Facebook ci laa dugg Facebook gis sunu benn collègue bu ñu doon liggéeyandool la Pikine production daal di koy dugal story am sama fit bi na rës wallaay lancé ma tiit nag toog naa 2 heures de temps sama néeg mënu ma jug toog naa 2 heures de temps mënu ma jug ci laa duggaat TikTok ak yooyu gis ay extrait yu ñu àndoon nit ñi di koy dugalaat mu nekk loo xamante ne jëlee na ma kaw mais dañuy santaat suñu borom mais ndax yàlla moom kenn du xëccoog moom te jaam da ngay sababu rek suñu borom mooy xool li ko neex moom borom bi mu dogalee noonu ci laa ñëw suñu Pikine suñu kër toog ba dal ci même jour bi noonu daal di ñëw ba ma ñëwee affaire yi metti na xale la nekkoon na ci yoon xam nga ma daal di dem toog ci yaayam tamit ñuy waxtaan ndax tey mooy li ma wax yaayam ba ma njëkkee ñëw premier jour bi mooy bëggoon naa man bu may ñëw ko ñum Aziz di jëflanteeg moom mu nekk bànneex wala mu nekk Aziz di jël soxna wala mu nekk Aziz di ngénte doomam mais amaana tey suñu borom nii la ko bëggee woon ba démb 8e jour bi aussi bëggoon naa ñëw mais sama yaram dafa sutante woon ba pare ma liggéey guddee wàcc te njaalu guddi Dakar ñi ko fi nangu bariwut waaw ma ne nag kon bu ma xëyee tey après ma daal di ñëwaat feddaliwaat sama kóllëre ak ay famille aussi. gisante ak mère waaw ni nga ko gisee.
moo ko gisee santaat yàlla rek ndax yaay Aziz moom boo fi ñëwee da lay jooyloo ndax ki nga xamante ne tey moom moo ñàkk moo gën a ñàkk ñëpp sax moom da nga koy war defal moom moo lay defal au contraire voilà santaat yàlla rek. mais sa xamante ak Aziz fan la fecc mi moom moo leen boole wala théâtre bi nga xamante ni moom ngeen doon def moom moo leen boole. non Aziz xamante nañ avant théâtre. waaw avant théâtre lañ xamante ndax bu dul dara dañoo bokk Pikine ba pare. ma yoroon groupe ma yor groupe moment boobu maa ngi doon fecc. ma nekkoon nag ku ko sonaloon yeboon ko. boo musaan gis da daan ree mook sama ngeer mi ak Balla Ndiaye. boobu ñoom ñëpp ñu si groupe Aziz man maa ngi yor sama groupe aussi. ba suñu borom def ñu bokk liggéey li nga xamante ne mooy Oscar des vacances. AS Pikine. danse mu nekkoon capitaine góor ñi ma nekkoon capitaine jigéen ñi mu nekkoon sama couple man maa nekkoon moom mu nekk sama cavalier. man maa nekkoon cavalier am. mu nanguloon ma nag li ma suñu borom may. man it ma nanguloon ko li ko suñu borom mayoon. mu nekkoon nit bu bëgg li muy def ku ambitieux. ku amoon vision nag fu sori. mais amaana tey suñu borom nii la ko bëggee. foofu la seen relation njëkk a waaw mun naa moom na ci Oscar boobu la tey suñu relation gënoon rattaxee. ndax xam nga boo leen di liggéey di gisante chaque jour. maanaam miinante day am. xamante ay jikko day am. ndax ku si nekk sa jikko dina génn. vraiment ñu liggéey ko ci anam bu rafet. année boobu yàlla def mu jëloon meilleur danseur. waaw meilleur danseur Oscar des vacances. année boobu ñun ñoo nekkoon kii bi. groupe révélation bi AS Pikine danse la woon. waaw ak meilleur chorégraphe ñoo ko jëloon. te loolu dañ cee liggéey ak ñi ñu àndaloon ak ñu meloon ñoom Sama Nguer. image yooyu aussi tamit ñu ci man ba tey. mais da nga jógee foofu da ngeen a continuer. waaw bi ma jógee foofu dama jékki-jékki ñu ne am na casting bu am Pikine production fekk def nañ ko ba def pilote. te yàlla rôle dada bi ñu soxla ko ki ko doon def. amaa li ñu sàkkoon ci moom amuñu ko. ci lañ ma contacté. ba ma ñëwee am lu doy waar lu am suñu diggante. mooy suñu duo. déggoo bi suñu duo. ndax moment boobu mun naa ne ay tournage yu doon gisante. mais jusqu'à présent sénégalais yi bu ñuy seetaan image yi sax daf leen di jox comme impression que ni kii maag moom dañuy gisante chaque jour. te amaana sax du loolu. ni ko kii waxee Aziz dañ daan gëj a gisante. su ma nee la ba ma duggee sëy léegi Aziz presque toog nañ 2 ans gisante wuñu. waaw toog nañ 2 ans gisante wuñu te xam naa ne ay yitteem la ne man nekkoon ci sama yitte. waaw. waaw mu nekkoon ku baax nag. voilà waaw. Aziz ban personne la. ku bëgg reetaan ku bëgg reetaan ku bëgg ambiance. fu mu toog jotaay doo ñepp. ku ma sonaloon. ba pare xam nga man dama bëgg ay wax yu comique. dama daan toog jékki-jékki di wax ay waxam te day ree wala nga wax moom tun naan la kii sant ki yow ki daa saf suukar de ki daa neex de. xam nga jotaay boobu tamit bu toogee. kenn du ñepp bëggul stress. Aziz Dabala ma li ma xam ci moom. nekkuloo nit stress. Aziz tey bu ñu ko musaan bindal lu négatif ci internet sax. boo ñëwee di ko wan yow mi koy wan lay jàppanteel. génnal ma ci yii la lay wax nekk ma ci yii. voilà. gaawal na mer. kat Aziz noo gaawul mer mais dana énervé wu. du mer xam nga mer mooy kii. waaw mais day énervé wu. waaw te tere li nekk si moom dala koy wax moom li mu yëg. dala koy wax. am na ñu ni Aziz ko amoon fit la. waaw man tey fitam ci li ma ko mën a gis mooy ci li mu doon liggéey. métier bi. waaw ci métier mi. fitam ci loolu laa koy gis en tout cas daal ku bëggoon jàmm la. ndax maa ngi benn anecdote boo xamante ne maa ngi koy wax léegi sama borom kër. dañoo mës a nekk tournage am benn waaju koy jàll baat. loolu metti ma man fàtt naan ak caméra ma tiib. ma jug di jàppanteeg waaj. Aziz lii man mi am te ne man moom moo tax may jàppante moom mu ñëw atte ma man atte moom waaji la doon atte. léegi man ma bàyyi waaji tourné moom sonk ne ko la moo tax atte woo ma. mu ree ba këpp ndeysaan ci noonu la ma kottee ma giif. moo lay woon moom du woon nitu wu coow. vraiment man de loolu laa xam ci moom ndax tey ku dëddu. booy wax da ngay wax ak sa akulay taala. doo ko waxal lu mu la defalul. ndax bëggul lu ko neex. wala doo ko waxal lu mu la defalul. ndax tey bëggul lu neex ay mbokkam wala lu neex ñi lay seetaan du ma ko def. kañ nga mujjee gis Aziz. wax naa la ko léegi yàgg na. yàgg na ok. yaa ngi fàttaliku li ngeen mujjee wax. li ma si mujjee jàpp daal am na benn jour mu ñëw sama kër boobu amaguma borom kër. yeddu si. sama kër grande sœur fi ma nekk ak sama grande sœur mu dëkk fa ak jëkkëram ak ay doomam. ñu ngi fa yenn jour boobu soo juum sama mag bi mu ngi togg suppu kànja. ndax da ko bëggoon. mu añ ba chaag man Aziz yaa ngi lekk rek mu ne ma damay reeraale. ndeysaan. tourné naan sama mag bi lii mën naa ci lekk paan. ndeysaan ñëpp di reetaan. ñu pare ci guddi gi sama benn fan si def anniversaire. ma dem ànd ak Aziz ñu defal ko surprise. yëmbal
kooku yëkkati xaalis bu bari may ñu ko ak ay teranga Aziz naan ma moo te King Balla yow ay nit ñu baax rek nga xam ndeysaan ba pare ma yëkkati xaalis yu joxat ko nag yow loo ci def baax na séddaleel waaw loolu daal maa ngi koy rappelé wu sama diggante ak moom waaw vraiment lan ngay dénk seen waa kër. waaw li ma leen di dénk mooy yal na leen suñu borom may xolug muñ ndax jaam daa war di muñ wax naa la ko suñu borom moo ne bu neexee sant leen ma bu ma defee lu safaanu sant leen ma kon doona waree dëkkee sant maanaam parfois di nga sant sax sa xol metti mais sant rek moo na wër nekk artiste yomb na. non yombul déedéet des fois di nga ci jot ay menaces mës nga jot menace. ma récemment ci génnu àdduna Aziz jot naa ci ay menaces jot nga ci menace. waaw menace comme. ay dañuy wax bon xam nga sénégalais léegi dañoo am benn loo xamante ne dafa commencé xew mooy dañoo tàmm léegi comme bu dëj amee rek wala benn célébrité wàññeeku rek boo jamee jaale ji c'est forcé nga wax ci média yi premier jour bi gis naa site internet yi sama borom kër mi site internet la yor te am na benn influence bi moom ak ñi am te ñu ay confrères am ak ay consoeurs am man maa bëggul woon a wax parce que am na ñoo xamante ni mën na nekk ci nakar di wax am na ñoo xamante ni bu nekkee ci nakar mënuñu wax man maa bëggul woon a wax parce que mënu ma woon a wax sama xol attanu woon pour wax par la suite laa gis ñii ne waaye ñun gisuñu dadaa ci dëj bi dadaa demul dadaa lii dadaa la am ñoom tamit ñëw ba ci yow sa biir page bind la da nga soxor kii dem da nga koy yéene lii naa subaana ñun tey bu ñu tañoon dañuy ki xamante ne mooy Aziz dañuy toogandoo ak moom bu nga xamante ne mooy ay rêve mu réaliser ko mais suñu borom moo ko bëggee ni dañuy santaat yàlla waaw ndax ñun man laay wax sax tey man soxloo ma ku ma xam ndax lu ma xam-xam sama bopp suñu borom moo ma gën a xam sama bopp doomu aadama ñoom fa lañ toll xëy na doomu aadama yi li ñuy gis à travers internet bi ak écran yi ci la la mën a juger te duñ la xam au fond mais kii di xaritam ba ma ñëwee jubóom noonu man moo ma dalal defal ma ba ma toog fi ba pare ba ma demee la ma war a def leen teg yaayam ma dem tey ba ma kiiwee dama àndaat ak sama borom kër defaat li nga xamante ne moo ma war ndax tey bu doon xew bànnee bu ma kiiwee internet ñu tim ma du ma xaar ku ma ne kay wax dinaa jug wax li nga xamante ne xamal naa ko kii xamante ne moo xewle mais du bànneex naqar la te am na ñoom te bu nekkee si naqar duñ mën a wax am na ñoom te bu nekkee si naqar xëy na suñu borom may na leen courage yu wax voilà ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay bëggee it di bëggee Jamy Gueye tey jii lan nga mën a dalalee seen xel comme que ay menaces a ngi ciy am ak yooyu. waaw dañuy santaat yàlla rek dañuy santaat yàlla rek ndax tey jii ñun ñoo génn si télé yi te amaana sax tey jii ñiy menace dama naan mënu ma ko jàppee menace parfois dama naan xëy na seen xol moo tooy ñu tiit tàmmoon maa gis ci écran yi ak Aziz kon bu loolu amee ñu gis ñëpp def témoignage gisuñu ma dina leen xaw a jaaxal waaw ma ñëwoon naa jaale si naa ndax tey Aziz bu dee benn fan sax xamante nañ ko waxantuma laa ñu liggéey ci ay projet waxuma benn projet ay projet ba tey suñu borom def li muy def kon du ma doon baadoola boo xamante ne du ma ñëw bokk ak seen waa kër tiis bi bokk ak waa Pikine tiis bi bokk ak waa àdduna ak monde artistique bi tiis bi xamante ne am nañ ko tey léegi fi ñuy jeexalee mooy artistes yi instant bi ku ne xam na ni ñu ci bëri tiit nañu temps yi dëkk bi yëngu na boo waxee sax léegi koo ni Pikine sax du fi nangoo jege ban message ngay lancé pour dalal seen xel. ba message may lancé pour dalal xel yi mooy autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu gën ñoo jàppale xëy na nag mbir mi xew Pikine récemment mooy demu Aziz bi moo tax ñëpp focaliser wu ci Pikine mais insécurité partout la dans le Sénégal partout la ci réewum Sénégal actuellement waaw ñi ngi ñaan autorités yi tam ñu gën ñu see jàppale waaw di waxaat jeunesse bi aussi ñu gën a góorgóorlu waaw ndax góorgóorlu li ko tax seen daan waxee war na góor war na jigéen waaw nañ gën a góorgóorlu waaw te gën a defar seen bopp. ñu ngi lay sant di la gërëm. bàyyi la nga tàggatoo. waaw maa leen di sant ñëpp di ñaanal ki nga xamante ne mooy way dem yi yàlla suñu borom xaare leen aljana yi firdaws yi gën a kawe ñi nga xamante ne mooy seen famille ñu ci bàyyi mooy famille Waly ak Aziz ndax man xaw ma Waly vraiment xaw ma ko ñi ko nit ñi gisee laa ko gisee Aziz laa xamoon yàlla na leen yàlla mooy xolug muñ waaw yàlla na àjjana nekk seen kër noppalukaay ñii di ay xaritam tamit doon ànd ak moom ku ci mel ne Sama Nguer mi ku ci mel ne Bala Ndiaye ku ci mel ne ñoom Cheikh Naar Fall ñi yàlla na leen yàlla mooy xolug muñ yàlla na yàlla mooy xolug muñ. macha allah jërëjëf. yaa ngi dégg coowul Pikine kenn bëggatul a dugg Pikine tey jii ban message nga ñu mën a lancé moo xamante ni nit ñi seen xel dina daal. waaw Bamba loolu méttiwul message bi ñuy lancé muy banditisme amul payoor deewu kaña wala jeel bu yàgg di waxaat tamit ñi koy dund jeel bi mënul neex
jeel mënul nekk hôtel. mënoo rey doomu jàmbur dem ñu taalal la kilim. dañ la fa yóbbu pour torturer la. fii ñëpp am fit. mais am fit mooy nga lijjanti sa life noo ci génnee you know. mais comme jàpp agression wala di jamaateeg fii kenn gënu soxor kenn mais gars yi ñoo newul ci temps boobu. banditisme amul payoor. lépp da nga koy perte. jeel nga ciy tëdd ba découragé wala ñu dóor la ba nga dee deewu kaña. kon na ci gars yi jug. ñuy waxaat tamit banlieue bi di leen sensibiliser pour ñu xoolaat communication yi. waaw éducation de base bi. façon de parler bi bandilu gi. loolu rafetul. gis nga bandi inspiré la mais du looy jël di ko appliquer yor arme xam nga fii kenn ëpp. yaa gis nga. xam nga ñoom dañ imaginer façon de parler wax yi génne léegi façon de langage yi day daw rek amul arrêt bàmmeel la. psychologiquement yow bu fekkee borom xel nga lan ngay wax ku dee sa yaay juraat. te ñu war a xoolaat jur gi sax dañ ko war a xoolaat. munoo yor benn néeg bëgg a jur 15 doom munul ne lan la ñuy lekk. lan la ñuy lekk Sénégal dafa metti te kanam la jëm. yow leer na leen réew mi ni mu méttee kanam la jëm amul anière. kon nañ xoolaat façon de parler yi xam nga bandilu bi. parce que xale yi dañ leen wër di wan image yoo xamante ni ñoom après parce que xale xelam ciment bu tooy la loo ci rëdd bu woowee jeex na quoi. mais lu mu gis rek da yaakaar loolu réalité la. parce que xale buy seetaan film ci télé xeex boobu bu génnee xeex yi lay génn di ko appliquer. kon nañ leen di wan image yu rafet. Bamba di wax nag. bànne daal amul mucc. amul payoor ana payoor bi. dan la yóbbu jeel ngay fat seen waa kër dugalal ma lii dugalal ma laa dugalal ma lii doo seet si woo ma da ngay fexe ñu bañ laa seet si. di leen di laaj. amul sens nag boo génnee di mere ay nit. waaw ana payoor bi. kenn xamul. jeel dafa am njëriñ tëdd da ngay tëdd ba découragé. ki tëdd jeel xam nga lan mooy reefam. Bamba ma wax la ko fii tey. nee na waxul ñu génnee ko de mais nan ko yóbbu mu taxaw enquête ñu àtte ko mu xam li muy tëdd. loolu reefam loolooy reefam. mais da ngay fexe nga xool. ni ngay vivre nga dem liggéey ji nga gagné sa life nga am moonin. waaw mais nekk fi di dund affaire milieu amul sens. amul sens. kenn ëpp fi fit kenn ñun fii ñu dëkk boo ko xoolee. xam ni environnement bi dafay jouer ci mental yi. nga kër yi ni mu mel noonu la mental yi mel. parce que fee yi yow doo ko dégg Pikine nga koy dégg. Mbeddu Fass. Yëmbal. Ginnaaw Raay. mis nga ko dégg Sacré-Cœur. Almadi. Mermoz doo ko fa dégg. parce que esprit yi bokkul. ku ne yaa ngi loo am. mais foofu la réew mi toll. kër goo fëgg ñëpp xëy nañ dem liggéey ji. mais banlieue bi. dafa saturé. oui. dafa saturé. voilà dafa saturé. ni ñu war a encadrer seen jaboot yi. waajur yi duñ ko taal. doo mën a jox ñëpp reer. Bamba. bu la yàlla joxee ñetti ndékki. 7 personnes fanaan ci néeg bi 4 yi duñ ndékki laa la wax. bu la yàlla waree jox kilo ceeb saaku ceeb lundi dimanche bu la kilo dee rey doo ci jot. yàlla xamul maanaam mérite lu jot la xam. waxuma la nag ay waxu kii parce que man li ma lay wax xam-xam la. ki làqu xam na ma bu baax. su may wax ak moom daf may déglu. lii la si doon wax. fan fii ma toog la toogoon di kaas. maa ngi toogaat fii di wax. nga gars yi bàyyi xel bu baax. carrière yàggul. tey jii moom new fi. carrière u nit yàggul. bu kenn tëdd jaaxaan di saw bu kenn di foowee sa mémoire. teg xel dafa war a jeex Sénégal. nit yor alalam nga bëgg ko linjaa yooyu dafa war a jeex. te bi mu koy liggéey yaa ngi nelaw. yaa ngi tëdd di nelaw. voilà nga ni naa xaar ba mu dem ñëw ma linjaa ko lan mooy baatu linjaa yow ci lan nga ko mën a teg. buñ la jeelee nga bëgg taxaw jeel bi no tëdd bi dafa da ngay fexe bañ fa dem parce que xam nga li fa ne. tam xam nga ni àdduna du neex ba jeel bi nekk hôtel. yóbbu ñu la pour nga tëdd fa di bégee pour di dal la fa yóbbu pour torturer la. c'est pas la peine amul njariñ. fii boo fi jamee nit sax boo génnee da ngay vanté wu def ko CV. gars yi commencé di la calculer. rey nit 12 ans nga génn. def ko CV gars yi naan non sa waay mooy loolu de dafa soxor nag kenn gën fi soxor kenn. barki Mouhamed man ku ginnaaw raay laa dëkk ku ma jam balaa ngaa tëdd dama lay jam man na ma ñëpp dégg. man heure bu ma neex laay dox. aw ma sens interdit fenn. parce que yooyu dafa war a jeex Bamba. wasalaam ñuy remercier nag Mame Diarra Fam.
honorable député jigéen ju mën góor di jàmbaar sunu papa Youssou Ndour yónnee na man maa jëli ji woon maa di Touré moo mag sunu grand papa Moussa Sonko Cheikh Naar Far pareil di remercier bu baax a baax sunu yaay Mame Diarra Fam maanaam ñun dañ soxla ñooñu. nga insister ci moom. waaw parce que xam naa li may wax jigéen la joo xam ni boo ko jegewul doo ko xam te ku bëgg ginnaaw raay la na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ñi fi yónnee nag bëri na mais yaay Aziz am na ñu mu gisagul. Tarba ñëw na. Tarba Mbaye. waaw billahi wallahi wa taalaahi wa rabbul kaabati. Tarba Mbaye yow dañ lay ñaanal yàlla. indi na fi xaalis bu bëri indi fi ravitaillement bu bëree. Tarba yàlla na la yàlla defal jàmm parce que xam naa ni yow man su ma feeñalul woon. li nga fi indi doo ko wax. mais man maa ko feeñal. ndax danga ma woo buggoo kenn xam ko. barki Mouhamed. mais am na ñoo gisagul. ñunu gisagul. te Aziz sekk na ak ñoom teraanga. mis na jaar yu seetaan te yaay Aziz lépp xam na ko. yaay Aziz soxlawul xaalis mais nga ñëw toog ak moom mu xam ni nga dalal xelam quoi ndax fii kenn mënu fi may kenn lu extraordinaire quoi. voilà mais ñun gisagul xaw ma lu leen téye yàlla rek moo xam. mais en tout cas daal ñii ma la wax muy Mame Diarra Fam kontaan nañ ci yow sunu yaay ji honorable député yàlla na la yàlla defal jàmm.